Sadio Mané bi amoo si kii. amoo si. lu bees. waaw Sadio Mané kaam xam nga dem waxoon nañu ko fi. c'est pas officialisé donc. ndax day ñëw wala du ñëw waaw non parce que il faut docteur bi ñëw xool état Sadio Mané tànk bi xool après ñu mujjee valider ko mais. loolu laa lay wax nii. en tout cas match bi di ñëw dina ko forfait du ko fubal mais yeneen match yi moom. incha allah rabbi am naa ci yaakaar. d'accord léegi nag toujours puisque sport dafa xew parce qu'on est à J-10 ou 11 si je me trompe pas de la coupe du monde bi war a am Qatar suñu gaynde yi war a dem défendre les couleurs de notre pays nañu wax aussi que ni am na yeneen gaynde yu jigéen yu fi nekk di défendre aussi couleur bu dëkku Sénégal ñoom it ay gaynde lañ ñoom it coupe d'Afrique la ñuy jouer donc handballeuse yi la il faudrait des fois aussi ñuy wax yeneen discipline yi dëgg ci lañ bokk football bi moom dafa kii rek dafa njaboot voilà mais yeneen discipline yaa ngi fi donc c'est la 25e édition coupe d'Afrique donc des nations de handball et fii nii Sénégal lañ koy organiser donc du 9 commencé na dem jusqu'au 19 novembre au niveau de l'Arena félicitations aussi gaynde yu jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo gagné seen premier match contre Madagascar et largement ñu leen di ñaanal ndam yi di ñëw ba ñoom tamit ñu gàddu raaya gi jël yàlla defal leen ci jàmm wa incha allah ñaanal nañ leen ko yow loo doon def comme sport man moi j'ai pratiqué le basket xarañoo ci dégg mu la fen tojoo fi kan man yii man bi may toj est-ce que xam nga ma bi may toj est-ce que xam nga ma man toj naa fii toj naa feneen Sadio Mané toj na ñëpp xam nañ ko démb bi ñu leen blessé 17 millions de Sénégalais yëpp dañoo téye kurus waaw franchement démb moom ñi nga xam ñi am la ah non mais bon man moom xam naa ne ba may toj moom yow xamoo ma ba may toj dëgg mais boo duggee ci réew mi boo laajtee ak bitim réew dinañ la wax joué naa bopp joué naa Jaraaf en même temps dem naa Italie joué naa Veneria. yow daal élection libre nga non man kay moom su ma la ko waxee tu seras négatif avec ça. c'est d'accord parce que voilà. boo demee kung fu la def kung fu la rek boo demee. comme. discipline lan ban sport nga pratiqué. non man football rek. gardien waaw gardien ma ne. ban club. non jotuma egg club nag. jotuma egg footballu mbedd la woon rek. ñun. est-ce que yow tam doo ñu wax ban discipline nga def. ban discipline nga man maay poser question yi ngeen naan mais non si wàllu kii kay moom. da nga ñoo laaj dañ lay laaj. daf leen daal gis nga man plateau kaay nee nañ chaque jour ñun suñu kaay ci plateau lay xewee waaw man tamit war naa commencer émission te takkuma micro bi. Ila Qatar sur Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen ku dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ni fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu coupe du monde te duñ ci wét ndaxte yéen nañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkal ñu nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com.
waxuma leen ngeen commentaire ci kaa rek ngeen bëgg bu ma kenn kaa bu ngeen bu leen ma kaa xam nga li nag man Paco laay woo mu daggal ma partie bi rek ma dugal ko TikTok. non boo ma TikTokee sama image la du dégg nga démb juriste bi monsieur kii nu mu la wax nu mu tuddati monsieur Paco daggal ma partie bi rek. xam nga fii olof danaan léeg-léeg nit ñi dañuy woyaan ni fàtte seen làmmiñ moom looloo ko dal tey. woyaan ni tey fàtte sama làmmiñ woyaan ni nga fàtte sa làmmiñ moo taxit mais daal na fi yem ku ma TikTok maître Ndoye nee na ma porte la plainte damay porte plainte. waaw téléspectateur yi ñoo koy man daal xam nga ñuy en direct xam nga ñuy en direct léegi téléspectateur dañu koy dagg xam nga moom gën a fa yomb. voilà yàkkamti rek Sadio Mané fu mu toll ndax dina ñëw ñëpp ay stressé dina ñëw da ngay jéggi nga gis sa bopp si TikTok wala Facebook na nga dem rek. boo bokk ba may TikTok d'accord en tout cas moo ngi noonu kaa la daal mais man sama technicien yi lay kaa ndax ñoo ma war a ne takkal micro démb tey ñu wax la ca des buñ la takkee tey buñ la takkalee suba ñu jox la booy téye de yow waay war a takk sa yow boo toogee kay moom yow xam nga ni ay présentateur kay moom yow boo jël sa micro nga la c'est que dafa mel ni tay joolaa yi ma dese sama xel nekk si tes nga takk ba pare mais takk nga lu ngi wuy ma technicien la daf leen di faral moo ngi noonu ma ne la fañ borom mbaam lay faral gis nga en tout cas émission sunu kaay yi la rek comme son nom l'indique kaay yi rek gars yi dañ may toog tout le temps ne ma sa biir label day fay jëlee kaay ndax ay kaay kese ngeen donc c'est le rendez-vous incontournable de la journée 10h ba 11h lundi ba vendredi seen chaîne sunu label TV ci canal 27 bu TNT canal 37 bu TV d'Orange en direct sur Facebook et sur aussi YouTube mën ngeen seetaan aussi rediffusion bi à 22h sans oublier 17h rendez-vous de la oreille muy donc sunu bës pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg fecc mel ni di jëlu ak ñoom ni na modu donc tey ñu yeggali toujours li nga xamante ne moom mooy yàq xawi sutura nit démb ñu doon dalal maître Ndoye ñu koy nuyu bu baax parce que indi na ay leeral yu bëri ci daan yi nga xamante ne dañ koy daan nit bu dee da nga jël image yu jàmbur def ko ci réseaux sociaux yi sans son consentement tey ñuy dalal ki nga xamante ne mooy donc Joseph Saliou Ndiaye di journaliste en même temps di analyste sociopolitique balaa muy ñëw toog ci plateau bi la oreille ma bàyyi la nga nuyu. waaw nuyu naa suñu mbokku téléspectateurs suñu Label TV yëpp di leen amaat mbégte bu baax amaat contentement bu mooy jàkkaarloog ñoom saa su ne bul xool bul ree bàyyi noonu mu jàll donc nag maa ngi leen di ziaraat bu baax te di leen ziar yi di leen ñaan suñu borom mu defal leen jàmm saa su nekk ndax xam naa ni bu ngeen amee jàmm man dina am jàmm incha allah donc muy loolu delloo naa la sa antenne. D'accord, merci beaucoup di jëlu. merci beaucoup Fatou. TikTok moom du ñàkk de. téléspectateurs yi dagg nañu ba yàgg parti bi moom. di leen remercier bu baax baax di leen di kontaan ci yéen suñu téléspectateurs yi ngi seetaan ici et partout en Afrique di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen seen émission bi ngeen daan suivre suñu kaay seen kaay di leen remercier bu baax a baax encore une fois. merci Fatou. D'accord tey diaspora bi da nga leen bàyyi. carton rouge donc bonjour donc à la diaspora ñu leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu doon wax sànq balaa may rendre compte que j'avais pas mon micro d'ailleurs xam naa ne moom fii rek ay semaine gars yi dinañ ma ko gaañoo mais amul benn problème donc on en profite pour souhaiter encore une fois bonne chance à nos handballeuses di jëlu moom sportul petit camp la def la oreille moom nee na basket la def mais tojul fenn man nag li ma def je le garde secret voilà donc comme ni ma ko waxee dañuy dalal Saliou Joseph Ndiaye mais balaa loolu di jëlu est-ce qu'il t'arrive yow nga jël image u jàmbur def ko ci TikTok wala ci kii nu mu tudd ci réseaux sociaux yi. ça dépend. da nga koy def. ça dépend non question bi mooy ndax da nga koy def. ça dépend waaw moo dama ne. mos nga ko def ça dépend. non c'est oui ou non. mos naa ko def. voilà mais léegi après boo ko defee. yow lan mooy nekk sa ressenti après. moo tax ma ne la ça dépend. ça dépend ci si sa ressenti non ça dépend ci personnalité ça dépend ci nit ñi. voilà. ci nit ñi c'est-à-dire du ma jël vidéo Fatou wala vidéo ko rek dugal ko sama TikTok wala et cetera. nooy def waa léegi nooy def. lu ma ko def. nooy def maanaam ba jël vidéo bi dugal ko da ngay woo nit ki ne ko est-ce que mën naa dugal sa vidéo wala. qu'est-ce que tu fais. waaw loolu yëpp am na ci loolu yëpp parfois dañuy mën nañu selfie ñun ñaar ma dugal ko sama TikTok. wala mën naa la vidéo nga def ba yaa ngi si benn action bu rafet wala yaa ngi si liggéey yaa ngi sa liggéey wala artiste nga wala yaa ngi si woy wala yaa ngi en tout cas yaa ngi si domaine yoo xamante ne dafa am solo. ma la kii vidéo ma la dinaa ko dugal nga ne ma dugal ma
dugal. nga dugal waaw léegi yow yan genre message d'habitude parce que tu es sur les réseaux sociaux en tant que jeune comme ñun ñëpp yan genre message ngay utiliser ci réseaux sociaux yi ci xarala yu bees yi yan genre message est-ce que t'arrive nga toog ne xaaral je veux passer un message fort j'utilise TikTok ou ba wala yow TikTok c'est juste pour selfie wala pour jël image nit muy def dara comme ni nga ne sànq di nga ma TikTok parce que dama fàtte sama micro est-ce que yooyu ngay def wala il t'arrive de t'asseoir et de prendre un message important de le faire passer sur non moi je ne fais pas passer le message je ne du ma dugal vidéo kenn par exemple man sama compte TikTok sama page Facebook sama lépp boo xoolee maanaam sama liggéey laa fay dugal maanaam yi may liggéey ci réseaux sociaux à travers les médias la radio et cetera sama sama émission à la radio sama émission à la télé wala samay publicité samay montage laay def ma dugal ko ci maanaam li may liggéey voilà maanaam sama image laay boo xoolee boo vérifier sama page yëpp sama liggéey nga fay fekk en général ñaata followers ngay am ñaata nit ñooy suivre sa publication sama TikTok bu ma mujjee maa ngi am 5000 abonnés je sais pas. Donc on peut dire qu'il y a quand même une catégorie de personnes qui te suivent. Voilà, Instagram maa ngi am 1000 et quelques daal. D'accord, donc peut-être si ñooñu noonu am na ay jeunes là oreille est-ce que doo utiliser sa 5000 followers yooyu sa 1000 followers yooyu que chaque jour nga toog passer benn message bu fort à la jeunesse. waaw c'est compréhensible ça mën na nekk. lu tax doo ko def nag. waaw c'est-à-dire message tamit jot la temps la pour nga def ko. je comprends. message la pour nga lancer message temps la ak ñi ngay lancer message. tu vois parce que am na jeunes yoo xamante ni am na message yoo xamante ni dañ koy lancer rek mais. da nga koy lancer rek mais duñu maanaam ñoom pour ñoom yow li ngay wax ni amul benn sens. amul benn njëriñ. maanaam ñoom bëgguñu loolu. non bëgguñu loolu tey par exemple tey comme xoolal rek dans les médias même télé yu bari nii da ngay gis émission bu am solo émission boo xamante ni émission bu am solo la kii am émission boo xamante ni képp ku ko seetaan di nga si gis waaw njëriñ gi mais après demal ci Facebook wala ñuy def en direct tu vois que des vues du ñu bari mais invité benn ay comédien wala ay yoo xamante ne ay taasukat yoo xamante ne amul benn njëriñ mais di ngay gën a am vie c'est la même chose que boo toogee nga taal sa vidéo ngay lancer message yoo xamante yu am solo la ñi mën nañ ci njëriñ mais kenn du la déggul dañuy wax rek ñu jàll parce que bëgguñu loolu ñoom ils préfèrent ñu benn boogomaan ngay invité wala ngay taas wala ngay selfie di wax ay wax yi dof yi wala ay wax yi kasa dañu concentré di la déglu que ni yow yaa ngi wax lu am solo du ngeen la déglu moment boobu la ñu toll actuellement génération boobu la ñu toll actuellement yow génération boobu nga bokk yàlla tere li muy wax bon man je peux dire que ci vulgarité mën naa wax benn instant parce que ay taasu ay way loolu dafa bokk ci divertissement parce que man parfois ma stressé dugg ci TikTok ma xool yoo xam ne damay bu ma ko seetaanee dinaa reetaan ma xaw a fàtte tuuti sama stress loolu dafay arrivé ñu bëri man daf may arrivé man personnellement mais comme li nga wax léegi que yooyu ñuy déglu noonu yu ñàkk fayda yooyu la ñu gën non man pour man ci nga gën a ñàkk fayda nit ñi di ko déglu mooy vulgarité bi nga xam ne moo ci am yu bon yi nga xamante ne moo ci am message yu bon yi nga xamante ne moom lañ ciy jàllale live yi nga xamante ne waxi affaire de sexe rek moo ci nekk ci yooyu rek mooy ëpp ay vues yaa ngi dégg mais n'empêche am na ñoo xam ne franchement comme tu as dit tout à l'heure amuloo temps boobu mais yàlla seede na ne am na ñoo xamante ne am nañ temps boobu te franchement dañuy dimbali nit parce que dañ ciy lancer message yoo xam te yow personnellement boo ci dalee da nga xam ne li lu am solo la te kii li mu wax lu am solo la nga jël wax boobu nga téye ko parce que am na lu mu la mën a defaral comprendre nga donc nit bu amee temps bi rek am na nit ko xam ne am na beneen temps aussi tamit te réseaux sociaux yi man du ma jël ay vidéo jàmbur nii rek yu vulgaire nii di ko dugal su may dugal dara damay xool ne lii lu mën a reetaan nit li may reetaan loola ma dugal ko samay xarit di ko commenter ñëpp ànd loo reetaan comprendre nga beneen bi ci topp mooy une fois mës nañ ma jël sama image def ko ci Facebook tàgge ma tàgge la tegal foofu noonu sa baaraam parce que am na lu ci maître Ndoye wax démb xam naa dinañ la ko yeggee seetaan na ko démb xam naa danga ci bàyyiwul xel voilà donc dañuy dalal ki nga xamante ne moom mooy suñu invité tey comme ni ma ko waxee donc Joseph Saliou Ndiaye di journaliste en même temps analyste sociopolitique mu ñëw ñu xuus ci li nga xamante ne tey lan moo yóbbee donc la jeunesse population sénégalaise la ñuy wax parce que ñëppay utiliser xarale yi lan moo ñu yóbbu à ce niveau là ak vraiment comment faire pour renverser la tendance ci li nga xamante ne mën nañ def une utilisation autre que utilisation bi nga xamante ne moom la ñuy def ci xarale yu bees yi di jëlu ci kaw loolu dama lay bàyyi nga tàggatoo ñu dalal suñu gan bi waaw comme
li ñu faral di def rek joxe dig daje rek suba incha allah même heure même chaîne. waaw bu dee même thème la wala bu dee beneen thème la. non même thème la suba mais ay voilà ay ustaas la ñuy indi. incha allah waaw di leen jaajëfal bu baax a baax. di jox rendez-vous suba. suba incha allah ndax amul benn problème léegi demal nga toppal ma kaawu Sadio Mané bi rek dégg nga. bu subaa nga ñëw indi ma ci ay information yu leer. ñu dem page publicitaire dellu si waat dalal suñu gan bi. jotaayu ndaw ñi nekk ab émission boo xamante ni yéen ndaw ñi lañ ko jagleel ñu ciy waxtaanee pàcc yu bëri kër docteur. césarienne sage-femme bi wala médecin bi wala gynécologue bi mooy poser indication bi. langue politique gi. que ça soit dans l'opposition ou dans le pouvoir il faut que ñu respecter les forces de l'ordre. lu soxal askan wi tàggat yaram. Pape Matar Sarr mu nga gis comme avenir u Tottenham. alam bi. on a un problème d'infrastructure sanitaire de base yu baax. soxla nañu benn solution à ce coup-là loolu mooy problématique bi. maanaam lépp loo xamante ni moo soxal réew mi jotaay ndaw ñi ngeen koy am samedi bu jot bu 14h jotee ci sunu Label TV ak Alioune Gueye. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ni fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu coupe du monde. te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22. coupe du monde bi donc J-10 ou 11 ans daa uxee ba nag moo waxoon ne da ngay dem Qatar Ila Qatar te ba léegi gisaguma la nga jël vol. maa ngi jël vol dem damay ragal balaa ngay dem nga fekk foofu fees. non man fi ma réservé bokkul ak nekkul biir Qatar. kon baax na ndax Qatar instant bi moom fees na del dëkk bu ndaw la. def na xam nga loolu def na bi ñu ko annoncé Coupe d'Afrique bi xanaa fekk na boobu Qatar fees na sax. kon baax na monsieur Ndiaye sama sëriñ sëñ Saliou nuyu naa la. fay naa la maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. di nuyu waa Tivaouane sama dëkk di nuyu siyaare waa Touba fi ma jokku. di ñaanal njiitu réew mi di ñaanal kujje politique yi di ñaanal société civile bi di ñaan sa borom def jàmm ci biir réew mi ak fépp fu doomu Sénégal nekk di ñaan ñu tàmbali ci jotaay bi ci jàmm te li ñuy wax doon dëgg te jur njariñ. amiin ñaan yi foog na amiin jàmm ji moom bëgg nañ ko ci biir dëkk bi. sëñ Saliou donc ngay journaliste en même temps analyste sociopolitique. tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy yàq ak xawi sutura nit. muy doo xamante ne nag c'est un phénomène de mode bu ñu remarqué fii nii au niveau du Sénégal. lan moo ñu yóbbee foofu tey. waaw xam nga. effet social boo amee da nga koy am noo koy jàngatee. da ngay xool fi mu tàmbalee. parce que tey bu ñuy wax ci li nga xamante ni moo jëm ci lu mel ni effet réseaux sociaux yi da ngay xool bi muy dugg ci Sénégal ci ban yoon la jaar naka la duggee Sénégal. boo dugalee mbir jumtukaay bu bees rawatina loo xam ni ndaw yi dañ koy jëfandikoo. ñu ngi fàttali ko jamonoy cyber. nga jënd temps. am boîte commencé di waxtaan ak nit ki. donc loolu bu duggsee dafa am système boo xam ni moom nga teg pour former ay ndaw. donc ci foofu nga war a njëkk a commencé won leen ni c'est un outil de travail et jumtukaayu liggéey la boo xamante ni si mooy tàggat lii ñu naan intelligence artificielle. di ko gaawal ci seen ay gëstu ba ñu jàppee ko mbirum liggéey. bu ko defee génération boobu nga xam ne ñooy màggandoo ak moom ak ñi nekk ci diggante bi yépp dinañ xam ne lii outil la pour liggéey. doonul outil boo xamante ni si dafay doon lu ñu war a jaar ngir wax lu ñaaw wala def lu ñaaw. mais boo ñëwee en vrac teg ko ci nit moo aadawoo di wut lu nu koy tere. booy tàmbali ci wàllu diine notre péché originel bi nga xam ni à travers la religion musulmane dañ naan moo ñu fi indi dañu naan yàlla dafa tere woon maam Adama ak maam Hawa ñu laal benn garab bi nu ko laalee seen sanction moo leen fi indi donc
ci sàkkinu doomu aadama dafa aadawoo lu nu koy tere rek mu di ko gëstu. pour xam lan la lu tax ñu ko koy tere. donc effet boobu noonu bu ñëwee da nga ci waajal nit ki ci ndawam won ko ni maanaam liggéeyukaay la. supposons ñu ni dugal nañ internet au Sénégal yóbbu nañ ko au niveau des écoles primaires. boobu doonoon na privilège boo xam ni ñu am xaalis ni rek sax ñoo ko daan am bu njëkk. donc da nga koy yóbbu ci école primaire yi yóbbu ko ci daaray alxuraan yi. mu doon ay laboratoire de recherche ñuy màggandoo ak moom de ce fait bu ñu demee ñoom ba âge de maturité bi ñu war a taxawee ci diggante bi ñi ci bokk ñëpp dañuy xam ni lii jumtukaayu liggéey la waaye dafa am beneen surplus bu ci dolliku bu ñu suuraale woon muy l'arrivée du digital bi nga xam ne léegi kenn ku nekk yaa ngi ko yor sa loxo muy les smartphones donc jumtukaayu wax la te wax à chaque fois mën nañ ñi mooy sooke problème parce que rare na nga gis koo xamante ni sa borom dafa téeg kàddoom mu doon koy xuloo kon comme que buumu jokkookaay la te wax ñaare muy indi problème te itam muy indi solution ñu baree bari daal di koy jël commencé doon di ko def jeexitalu régler seen ay problème am nag partie boo xam ne du sunu aada ndax ñun sunu réew loo gis facteur boo gis rek lu mu facteur social boo gis rek dafay am aspect boo xam ne daf koy laal ci la culture ñun sunu aada du vivre seul du vivre isolé soxna si nga xam ne elle a vécu en Italie mu koy dégg sànq mu koy wax boo ko laajoon dina la wax ni en Italie wala un peu partout en Europe dañu am aada di dund ñoom kese di vivre de manière isolée foofu xamuñu maam ngoon sët yi wër ko mu leen di léebal ak di leen yedd ci biir liib yi ak di waxtaan ak ñoom li ñu xam mooy mag maison de retraite di dund en extension ay immeuble la ñuy dëkke kenn ku nekk ak sa appartement donc comme ils sont seuls dañu créer ay réseaux sociaux yoo xam ni daf leen di permettre que nit ki nekk France ki ne États-Unis wala ki nekk France ki ne Italie ki ne Chine ñuy mën di gise di waxtaan te lu nu dul booloo mooy arrivé réseaux sociaux yi pour réduire village planétaire bi ñu mën a doon benn léegi nag ci jumtukaay yooyu nga xam ni comme ni ma la ko waxee arrivé digital bi waxtaan yi nga xam ni day juddu te wax foo ko fekk ñaare moom mooy indi coow mooy waral léegi nag coow yi bu amee buumu jokkoo yi nit ki danaan naa ko tegal mu ngi mel ni kii tuur mbalit ni naa jël mbalit mi tegal ko ci buntu këram bu génnee dina ko gis léegi réseau social bi nga xam ne yow moom ngay gën a utiliser c'est comme ton chevet dafa mel ni sa bopp lal ku yeewu rek ci ñun ñi ci ëpp téléphone am lay njëkk a consulter buy tëdd ci lal moom lay mujj a consulter donc am na ñu dem ba naan moo fidèle ami parce que bu ñuy tëdd moom lay mujjee xool bu yeewoo moom lay njëkk a xool léegi nag comme dem na ba doon ki nga xam ne moo la gën a jege ki nga xam ni jokkookaay lañ ko defoon d'habitude en Europe pour que ñoom ñuy vivre de manière isolée ñuy mën a booloo di waxtaan pour village planétaire bi am chaleur léegi nag ñoom dañu ko def buumu régler kaayu problème da ngay gis ku ci am ak nit problème daal ni naa ko wax nangam ci WhatsApp am bu xëyee moom lay njëkk a xool wala naa créer groupe ñun ñi ko fekke woon ñëpp dugal leen ci wax ko ca nangam léegi ces mouvements d'humeur mooy dérivé ba yegg ci kii di ko def ci Facebook bi kii di ko def ci Snapchat bi kii di ko def Instagram kii di ko def Twitter Twitter sax tane na parce que dañu ko jël def ko moyen de communication officiel boo seetloo homme politique yi les grands hommes lañ ko bàyyee te tout ce qui se passe là-bas comme communiqué dañuy jàpp ni il est doté de véracité donc loolu moom mooy li nga xamante ni mooy aspect premier bi nga xam ne moom lañu waroon njëkkee ci préparer ndaw ñi ci bi muy dugg ci ñoom ñu xam ne jumtukaay la effectivement mais nag li nga xam ne moo ko yàq ci diggante bi mooy digital bi ñëw te sóoraale wuñu ko te d'habitude en Europe muy doon loo xam ni c'est pour permettre aux gens d'être qui sont esselés de se rapprocher, d'avoir des copains avec qui discuter. Maintenant dans cet échange, c'est là où est la source des problèmes, le socle maintenant qui est à l'origine des échanges épistolaires ba tax nit yi di yëg yenn wax yi di ko teg ak di ko jëf. D'accord, donc mën nañ résumer ne on n'a pas été préparé donc à l'arrivée de l'internet digital bi ñëw yokku si mais ñu gis nag actuellement muy mag yi ak ndaw yi kilifa diine yi kilifa aada yi homme politique bi ñëpp ay utiliser réseaux sociaux yi te en général bu ñu seetloo ci lañ leen di gën a tendre piège pour waxal leen ñu ñaaw pour yàq leen pour damati leen. Tout récemment je pense que am na benn kilifa diine qui en a payé les frais est-ce que tu vois donc est-ce que tey jii aussi jotul ñoom tamit ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite muy ci diine bi muy ci lépp maanaam ñu moytu yooyu wala woonaat askan bi
ne mën nañ ko utiliser d'une autre manière ñoom ñu nekk ñi nga xam ne ñooy exemple bi nar a joxe ba nga xam ne kenn dootul yeewu di yàq nit wala di xaawi sutura nit ci xarale yu bees yi. dafay répondre la première théorie. parce que bu wane la bu muy dugg ci réew mi bu doon waajal nañ ci ndaw ñi. ci daara nasaraan yi comme ci daara alxuraan yi. tey kilifa diine yi ils sont sortis de l'école coranique. des fois franco-arabe yi. les hommes politiques ou les administrés. ci nga xam ne ñoo jàng ci wàllum càmmoñ mi. ñoom très souvent ils sont sortis de l'école de Jules Ferry. donc ñaar ñooñu bu ñu leen ci encadré woon bu ñu màggee dinañ xam utilité bi ba dootul doon loo xam ni moo ci nekk waaye saay-saay ki nga xamante ne si dafa jug pour def ñaawteef dafay xool fi attraction am dañu lay wax ki nga xamante ni si dafay jël alalu jàmbur dafay xool daje yi ëpp doole màggal Tuuba gàmmu voilà ak yu baree bari mu raaxaloo ci mbooloo mi di jël kon léegi effet arrivé réseaux sociaux yi doon na loo xam ni dafa am attraction dafa bari léegi nag kon ki daan def effort physique pour di dugg ci biir mbooloo di jël ay nit léegi dafay xool fi nga xamante ni si moo ëpp attraction alors mu daal di jaar foofu comme léegi réseaux sociaux bi doon na foo xamante ni ñëpp fa lañ daje dem nañ bu di ci dugal les monnaies électroniques et tout kon nag léegi foofu la defkatu ñaawteef bi di orienter xelam pour mën fa jaar ci lu gaaw ndax dina mën a am cible yu baree bari loolu noonu moom moo tax ngay gis parents yi ñun la l'État du Sénégal ñu ngi leen di ci jaajëfal parce que y a la commission des protections des données personnelles CDP beneen bi nga xamante ni si dolli nañ ko ci muy cybercriminalité muy saytu jëm ci wàllu boobu noonu ñu leen di njukkeel bu baax parce que ce sont des corps yoo xam ni mel na ni lu jamono di gën a dem kanam seen liggéey di gën a yaatu donc loolu moom moo waral ngay gis gars yi di dem di def ñaawteef yu bari ci wàllu boobu di def ay extorsion de fonds di teg ay chantage et tout cela ak arrivé wu li ma la koy wax digital bi dafa am dayo bu am solo boo xam ni daf ko am maanaam c'est l'intelligence artificielle dafa bari ay portions tey dañuy jël soxna si daal di dugal image am monter image am collé ko ci beneen jëmm boo amul xarañte torop ci di saytu doo xam ndax du moom voilà parfois même nga gis nit boo xamante ni miin nga ko yéenay nekk chaque jour ñu won la ko ci benn facette d'intime boo xam ne doo ko mën a reconnaître wane ko ci biir suturaam daal di koy wuññi ñëpp gis ko yow doo mën a reconnaître sax ni nit ki la ndax xam moo li nga dëkk ak moom yëpp am na ñoo xam dëkk nañu ak nit ci at yu yàgg musuñoo gis mu def yaramu neen ñu won la nit ki ci montage nga gis mu def yaramu neen yow tu te poses la question kon kii nii la mel doo wax ndaxam moom la wala du moom ndax mësoo koo gis ci wàll woowu donc mënoo ko identifier ki nga xam ne nag waajal nañ ko ci bu ko xoolee dina xam ni c'est des montages Photoshop bu ko déceler rek dafay génne les imperfections parce que ñàkk la création divine qui est parfaite donc loolu mooy facteur bi nga xam ne daf ci am moo tax à chaque fois ñuy attirer attention ci nit ñi ñuy gëstu ci wàll boobu di leen won tamit orientation yi nga xam ni fa lañu war a jaar ngir boo xam ni lu ñaawteef defkatu ñaawteef ñëw na bu dugg si ci seen biir ba am jëf yu mu fa jëf ñu mën a xool fi nu koy dabaatale ngir yoon mën ko teg loxo ñu daal di koy redresser. Effectivement la oreille man ma bëggoon xam rek tey jii jël comme ni nga ko wax sànq nee nga tàgge woon nañ la dans les années. ay 2018 2019 voilà donc yaa ngi woon Italie ñëw fii fekk ñu taf sa photo ne da ngaa décédé. ñëw sax Sénégal vacances ñëw yegg seeguma defaguma sax 2 jours. photo bi ñu jékki-jékki gis ko ci réseaux sociaux yi ñu ne dafa gaañu. ak wax bu doy waar sax boo gisee ni ñu ko tàggee sax dafa rafet kii nit ku yiw la taalibe nangam bi affaire yooyu noonu xam nga ñi ko gis ñoo ma ko signalé. boobu man maa ngi toog di waxtaan ak sama yaay affaire bi jël benn ampleur. mais tey jii yow loolu déjà yow nga yaakaar ne loolu ñàkk xam la wala soxor la wala lan la yow naka nga ko mën a jàngatee yow mi nga xam ne du ñàkk xam soxor la benn part mën nañ déggee mën nañ gis ni ñàkk xam la parce que bu xamoon li ko ciy fekk wala soit mu wóor ma ne moom mu wóor ko ni ko man dinaa ko topp justice du ko def mais tamit yenn yi soxor la parce que nga xool nit jotewu leen dara wala soit bu da ngeen a jote moom xëy na lu mu yëgul nga jël ay photo tàggi ko xam nga loolu dëgër fit weesuwul def lu ni mel ñu ne déet na waaye gis nga jël pour man jël image yu jàmbur
dugal ko lenn lu nekk da nga ko war a natt ci sa bopp bu fekkente ne yow lii ngay def nit ki wóor na la ne bu ñu ko defoon tey ji mën na laa jural xaru wala mën na laa jural gaañu wala yàqu-yàqu yow doo ko def doomu aadama yi donc yenn yi pour man ñàkk savoir vivre la ak ñàkk pudeur quoi am na yoo xamante ne man pour man sa ngor waru la may nga xool sa nawle jël image am di ci def yenn di ci wax lu bon parce que yu ci bari dañ ko ci gis te li mu wax sànq dafa am solo li mu wax yëpp jàngat bu am solo la tey jii nasaraan yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi ñu ne jumtukaay ñoom liggéey lañ koy doyee ak li mu ci expliqué mais ñun Sénégal bi mu dugg see Afrique dafa mel ni Sénégal ñoo ci ëpp loxo parce que ñun li ñuy doyee li yëpp c'est pour yàq nit li ñuy doyee li musuñu ko doo ci gis maam peu de personnes nga ciy gis ñu jël ko di ko utiliser pour seen liggéey mais ñi ci des ñëpp 99% yëpp je peux dire ci yàq lañ koy jëmale te donc loolu ñun war nañu dépasser stade boobu noonu war nañ ko dépasser soxorte gi defante bi ak iñaanante bi loolu buñ ko wàññee tuuti rek bu soobee yàlla yu mel ni duñ ko def nit parce que def lu ci nekk boo xoolee ci sa bopp rek doo ko def nit maanaam yàq beeg xawi sutura bi mais donc sëñ Saliou lan moo poussé tey à ce que mu nekk benn effet de mode lan moo ñu yóbbee à ce que ñu def ko mode parce que mode lañ ko def déjà yow boo nee man awma TikTok sax dañ lay xoolaat kii fu mu nekk ba amul TikTok genre yooyu noonu parce que am na ñu mel ni man WhatsApp kese lañ am moom la ñu utiliser mais le fait que amoo TikTok ñoom daf leen di jaaxal le fait que amoo Snapchat daf leen di jaaxal pour ñoom mu war a mën a nekk Sénégal te amoo loolu xam nga Sénégal dafa réew moo xam ne dafa bindoo am idole nit koo gis am na ñu ci ëpp am nañu royukaay moo xam ci wàllu diine la moo xam ci wàllu aada moo xam ci wàllu cosaan moo xam ci wàllu dundinu quotidien wu nit ñi tous les hommes dignes de porter l'aspect d'idole ñoom ñëpp am nañu réseaux sociaux boo xamante réseau social boo xam ne moom la ñuy topp léegi nag ki nga xam ne daf lay roy daf lay fekk si foofu te léegi Sénégal dafa am nu mu bindoo mu ngi mel ni ñu ni benn rangée dem leen ñuy dem di dem ba ci yàgg ñu ni wëlbatiku leen de ce fait ñi nekkoon ci ginnaaw ñoo faf nekk ci kanam ñi nga xamante ni si ñoom lañ def ay royuwaay ñi ci ëpp ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la nit ñi di roy ku am sa doom tey ji yow mi bu la sa borom dénkoon tout tànk bu doo bëgg mu mel nit kooku te tey ji ñu bari jël nañ ay royu nit ñu mel noonu def leen royuwaay parce que y a l'accès à ces réseaux sociaux tey bëri na xale yu ndaw yoo xam ne boo leen joxee tablette ñu manipuler ko dugg ci YouTube bi commencé di xool xale bu ndaw ses parents dañu naan sama doom bi de dafa yeewu or xamuñ ni ñu ngi koy wutal yoon pour boo xam ni ci kanam tuuti daf leen di rëcc ba dootuñu ko mën a téye parce que tey xale bu dee da nga ko jox tablette boo xam ni da nga ci def ay jeux yu instructif yoo xam ni daf koy yar defal ko ci yoo xamante ni si daf koy won comportement bi mu war a am attente bi mu war a am ci digganteem ak waajuram di ko jàngal am na ci yoo xam ni bu dee catholique la daf lay jox éducation religieuse bu dee jullit la daf koy jox éducation religieuse léegi nga ci waajal xale boobu ba pare mu am temps bu mu koy yor am temps boo xamante ni si moom lay nekk ci yeneen farata parce que xale dafa am noo koy occupé noo koy waajalee léegi nag ñu am une population passive dañu bëri population boo xam ne liggéeyuñu pour des gens qui ont vécu en Europe da ngay gis très tôt le matin nga gis trafic bi ni muy demee da ngay dem ba benn moment nga ne xanaa dëkk bi dañuy dox rek te kenn ku nekk ci liggéeyam la nekk donc amuñu temps wu toog bay saytu ñun ci suñu mooy li ma lay wax naan la da ngay jëlaale aspect culturel bi ci suñu aada daf ci bokk liggéey ba heure bi toog ci suufu garab gi warga di la fa fekk bernde yi di la fa fekk ngeen di jëfandikoo ngeen di kaakaay ci suufu garab yi ci jamono boobu nag sax daan na tane ndax papa day toog doom du yëkkati kàddu ci kanamam yaay day toog doom du yëkkati kàddu ci kanamam xale yu jigéen ñi dañuy toog seeni wayjur di leen may bët di leen xool léegi loolu amatul beneen wàll lañ ko jëlee léegi parce que garabu mango yi amatul garabu niim yi amatul ils vivent en extension ci Sénégal de l'intérieur bi la des léegi nag bu ñuy toog heure boobu noonu dañuy toog sur leur canapé ou dans leur chambre wala dans leur fauteuil bureautique ils ne sont pas du tout concentrés ñu ne xaaral léegi li dool cultivé ñu dugg xool dañ fay fekk muy xastante comme li ngay wax léegi kaa yi da ngay gis ñuy waxtaan lu ñaaw di defante lu ñaaw kii bi mu ko waxee lii fii la ko tontu effet show business dafa dem ba large dugg ci suñu biir
vie sociétale ba tax tey jii nii la majeure partie des gens adapté aspect boobu di ko dund moo tax ndaw boo koy tàggat dafa bokk ci nga koy tàggat ak jumtukaayu xarala yi bees ndax mu xam utilité bi xam njariñ bi xam ni lii mën na yàq doomu aadama comme mën na ko yàq moom parce que nit dina yor téléphone am conservé ci ay images yoo xam ne ay propre image am la mais de son intérieur ci intimité un jour téléphone bi machine la mémoire bi dof rek dugg dans une publication ci Facebook bi ça peut arriver et c'est très dangereux ñu ni li muy njëkk a def mooy pour justifier ko danaan dañ pirater sama compte parce que du mën ni sama téléphone mémoire bi moo dof rek publier ci Facebook bi sama image yëpp daf naan dañu pirater sama compte dugal fa loolu parce que loolu justificatif la c'est vrai mais lan mooy njeexital gi mooy dans son intérieur parce que nit bu un prof philo toogoon fii dina la ko mën a wax nit moo bindoo ñaar dafa am xel bu positif bu muy dundee ak boo xamante ni bu pervers la kenn ku nekk si ñun am na ko da ngay góorgóorlu ba benn wàll bi bu ëpp doole bi daal di bu baax bi daal di sut bi ëpp ñaawteef yi naj ko ba dem sax ba mu jeex ci yow waaye boo ko bàyyee rek nit saa yu wéetee toog ci boppam moo tax ci ñiy yar ci wàllu diine dañ lay wax boo wéetee nga jàngal xuraan boo ko jàngul nga jàpp yoo amee sa kurus ndax bu sa xel libre rek waa ji ñuy faral di accuser tout le temps day daal di teew seytaane waaw day daal di teew daal di am fu mu la orienté waaw day daal di teew am fu mu la orienté te bu la ci orienté aspect perverse boobu ngay dund da nga koy denc ci sa biir loolu nag tey bu fekkee yàlla nattu la mu ne ci sa téléphone mémoire bi dof mu publier Facebook da ngay jékki-jékki ni dañu pirater sama compte mais ce qu'il y avait à faire en amont mooy que tu sois préparé ba tey nga xam ni lii c'est une machine yenn jumtukaay wala yenn jëfin yi waruma koo jëfandikoo ak moom bu ko defee nit bi dina am toogaay bu mu toog mais tey jii ni ci biir société bi dafa bëri jokkalante loo xam ni nit ki daf koy xool dans son aspect perverse mu ni naa ko def nit bi du ko tate ci boppam daf naa ko def nit ki nga am ay vidéo nit wala ay mbiru doomu aadama yoo xam ne yu muy nëbb la nga ne xaaral ma dugal ko ci internet bi ci yàlla donc notre première chose ak li nguur war a njëkk di def ce n'est pas ñu xool kii def lii wala nangam sangam l'auteur des faits ki nga xam ni moo jël mbiru doomu aadama publier ko déjà état war na garantir ba définir lii ak lii moo war a nekk dans l'espace public internet bi dañ ko war a considérer comme espace public parce que tey lu fa dugg rek c'est à la portée de tout le monde ça c'est vrai quiconque est connecté le verra c'est vrai donc li ñu ci war a njëkk a def mooy garnir ko aar ko xamal ko ñëpp mu wàcc ba ci bàjjanu gox yi wàcc ba ci imaamu jàkka yi wàcc ba ci ASC yi ñëpp xam léegi doxalin bi nga xam ni moom la ñu teg ci lii léegi bu nu noppee ci loolu ba pare ba ngir gaaju xeet yi nga xam ni moom la àndal yëpp ñu daal di ubbi nag beneen xàll boo xamante ni si mooy jëm ci teg ay daan ci képp ku def lu ni mel daan yu sévère yoo xamante ni si dina jëm ci benn weer ba ci juróomi ati kaso yu ànd ak ay ndàmpaay ànd tamit ak liggéey boo xamante ne doo ko sañ a bañ loolu bu nu ko tegee ndax yàq doomu aadama dafa doon loo xam ni boo jógee génne wuññi ñaawte fi doomu aadama des na fa dindi nañ ko am na y a une danseuse boo xam ni on a montré ses photos intimes elle vit toujours dans son intérieur mais tey képp ku mu am lanteel nga ni ko xanaa du diw c'est vrai non ku ko di ko xool sax loolu nga dëkk gis xanaa du diw daal di koy wax boobu ñu jekki-jekki ñu wone beneen nit mu nekk dans son intimité ak corom nga génne ko boo ko xoolee rek da ngay jàpp ni nit ku xeebu la nit ku doyee di dëgg la te loolu nit ki yóbbee la ko nettoyé nañ ko mais du denc ci bopp doomu aadama bi non heure bu ñu la gisee loolu la ñuy njëkk a gis sa kanam loolu doonul loo xam ni le fait de l'effacer daf koy dindi donc nag dafa am daan yoo xamante ni yu sévère yu ci war di tegu yoo xam ni day lalu ci ndodd ki jëf ñaawtee fi yàq doomu aadama bu dee ci diine l'islam ju ñu bokk dañu lay tere xas gor te boo ko defee war nañ laa duma ay yet nit sax dañu ne la boo ko fekkee ci muy jaxasoo ak kudul soxnaam
yow mii kese gis ko boo demee wax ko yoon dalaa duma donte li nga wax dëgg la charia daf la dóor waaye li nga xamante ñi nga xam ni ñoo ko war a fekkee mooy ñett ñoo xam ni bokkunu fi ñu jóge wala ñeent bu ñu gagee ustaas yi gàgganti ñu ci ñoo koy fekkeendoo au moment de l'acte te nit ñooñu dañuy doon ñoo xam ni fi nu bàyyi ko doon nan ñoo xam ni bu ni woon weer wi feeñ nañu wori wala weer wi feeñ nañu wor ndax nit ñu wóolu lañ ñu am kàddu te bu nu ko gisee du askan wala koy wax danañ dem ca kay atte ci diine daal di ko koy wax te seereel ko ci li wajhillaahi taala kon ma jàpp ne tey jii bu fekkante ne yàlla suñu borom moo ñu suturaal ñun doomu aadama yi war nañoo éviter di yàq ak di xawi sutura nit c'est pour partir du général fi àddina bi toll nii nit ñi ci boppam ñoo njëkk a yàqu parce que man mënuma concevoir yéen nii daal man li muy wax sànq gis nga loo gis rek dafay commencer ci bas âge ci xale lay ci ndaw lay tàmbalee li muy expliquer nii gis naa ci ñoo xamante ne tey jii seeni njaboot dañu leen orienté ci lu nga xamante am na koo xam ne dama ko ne barki dem doo jël sa doom ji nga nax ko ak téléphone mu ne ma déedéet yàlla tere sama doom du laal téléphone heure bii te amaana sax boo demee mën na ko bañ a laal lu dul mu dem ci toll ci war a jàng war ko utiliser ma jox ko mu utiliser ko kon donc ñooñu ñi ngi préparé xam nañ réseaux sociaux xam nañ matériel yi naka la mën a yàqee doomu aadama ak xale yi bu ñu wéetee naka lañ ci mën a def tey ju bëri ñu ngi koy def yenn yi wéet mooy tax nga di ko def wéet mooy tax nga ñëw di filmer sa bopp di def yenn yi pour man rafetluwuma kii filmer boppam bu sa téléphone dafay ba dugg yaa ko yóbbee sa bopp mais man le fait que nga wéet ba mën a toog di def sa lu ñaawteef man loolu je pense que nit war nga en tant que personne en tant que nit bu mûr bu mature war ngaa mën a moytu loolu parce que wéet di fawee sa bopp wala soit nga parce que yu ci bëri yooyu dafay ama mbaa nga bërki dem gis naa fi benn image boo xamante ne benn nit mooy sàkku benn mala taxaw di ko filmer dañu pare dañ ko divulguer mais genre yooyu noonu monsieur kii sëñ Saliou nit ki est-ce que tu penses vraiment que ne ànd naa xelam pour mën a def genre yooyu noonu vraiment comme par exemple di sàkku nekk ci ñaawteef daal muy doon ak mala wala ak nit nga toog yow nga koy def di ko filmer après partage ko man je me dis est-ce que kooku ànd na ak xelam lan moo ko mën a yóbbee plus précisément amul tamit kaala il faut ñu xool est-ce que kooku ay nagam naan si nañ waaw ay nagam naan si nañu waaye nit moom moo aadawoo yàlla daf ko bind ak ñaar dafay am esprit partie boo xam ne c'est une partie positive buy nekk ak moom am boo xam ne c'est une partie négative moo tax ñu lay wax nit ki les soufis dañuy tàggat seen bopp ba nga xamante ni si dañuy dem ba li nekkoon ci ñoom ci wàllu esprit négatif dafay dem ba sey dootul am donc partie positive bi la ñuy développer ba mu wét waaye kenn ku nekk si ñun dafa am wàll boobu noonu da ngay am moment boo xamante ni si da ngay dund loo xam ni c'est tellement pervers ci yow ci sa bopp boo demee ba toog sa intime conviction dellu si ngay def réintrospection di xalaat li nga def nga ni man de ndekete j'ai mal agi waaye bu boobaa da ngay xam ni c'est l'esprit négatif qui a pris le dessus sur l'esprit positif léegi nag ngay xool yow naka ngay génnee ci loolu moo tax pareen saa yi nit yor ay image wala ay dara ci téléphone am jékki-jékki rek supprimer lépp du moment d'humeur mais c'est le moment où l'esprit positif prend le dessus mu dindi lépp commencer dugg ci réseaux sociaux am di xool ñi mu mës a waxal ay ñaawteef wala ñi mu ko mës a defal wala di ko dindi parce que du attention moom mooy ñëw ci moom mais c'est l'aspect positif de son esprit qui prend le dessus tax moom muy intervenir noonu moo tax encore une fois c'est intéressant d'éviter que les gens soient esselés qu'ils eussent une vie chaleureuse di toog di waxtaan ak nit ñi di waxtaan ci seen biir di dund ñun ñi nga xam ne ñoo moom loolu ñi ñu ciy roy en quelque sorte muy waa biti réew ñoom dañu dem ba am ay psychologue di dem di waxtaani ji ak ñoom am ay centre yoo xam ni dañ leen di delloo si ñu fay dem di toog di waxtaan parce que dañu amul fu ñuy toog di waxtaan dañu amul une vie chaleureuse seen famille c'est limité F3 la ñuy doon papa yaay doom la ñuy dundee bu ñuy jëmee mag ñu jël yóbbu leen daal di beru ci kër gi léegi di dund ñoom kese donc mooy waral xaru di leen yomb bu ñu la waxee taux de suicide bi am ci réew yooyu noonu ci biti réew ci seen société yi dafay bari parce que dañuy dem ba craquer en un moment léegi nag yow ci réew mi nga nekk dafa doon réew moo xam ni famille élastique lay am yéen jigéen ñi bu ngeen di sëyi di ngeen ànd ak topp jëkkër bi mu nga fa njëkke bi mu nga fa goro ba mu nga fa bu la yàlla suturaale nga am njaboot ci kër gi sa njaboot ne fa ngeen toog di waxtaan di dund doo wéet
ki la gën di esselé wu moo la gën di vivre le danger des réseaux sociaux parce que dafay dem ba doon un dépendant. Deuxième chose bu doonee un dépendant dafay dem ba intelligence artificielle bi ci nekk daf koy jox paresse de réflexion parce que dootul xalaat léegi les claviers sont intelligents da ngay commencer bind benn moo ñu yeggale la defal la conjugaison bi tu ne fais plus travailler ton esprit paresse intellectuelle dafay dugg paresse intellectuelle bu duggee da ngay le mal prend le dessus du bien léegi da ngay orienté wu ci wàll boobu ta am na effet retargeting à travers les réseaux sociaux boo duggee connecté wu fii ci sa YouTube série yi ngay waral di faral di xool boo demee Facebook moom la lay suggérer effectivement très souvent ngay continuer di ko xool boo demee Snap très souvent les personnes yi publier loolu la lay gën a pousse au-delà de tes amis ngay xool loolu noonu donc yow tu n'as que ton WhatsApp te boo xoolee sa WhatsApp bi nga xamante ni si c'est de ton gré ñi nga yor seen numéro ñoom ñoo ci nekk très souvent ñi nekk ci wax jooju wala di jëm ci loolu ngay gën di communiquer parce que sa esprit partage bi mu am à travers le réseau social bi ngay gën di utiliser ci wàll boobu la jëm boo ko defee de manière globale ci yeneen yooyu yëpp la jëm léegi nag ñi nga xam ne ñoom ngay gën di waxal mooy ñiy jëm ci loolu au final ku ci am malaise de faiblesse du mal le bien prend le dessus rek mun na keneen ki mun na am esprit rebelle bu nekk ci moom daal di commencer nag di ko attaquer donc loolu moom moo tax en quelque sorte ñu koy moytu ba pare les politiques parfois ils sont responsables parce que da ngay gis un homme politique qui a des jeunes mu tuddee leen nu mu tuddati unité digitale wala mu tuddee leen répondeur automatique ni leen bu ma sama noon bi waxee nangam rek saaga leen ko wax leen ko nangam wax leen ko nangam donc il est en train les responsables sont en train de préparer le monstre qui va les attaquer les dévorer demain donc tey da ngay gis ni encore une fois am na yoo xam ni dañ ci war a taxaw je connais un gars Cheikh Tidiane Cheikh Diaw dañ koy wax l'ami des VIP defkatu lu baax la foo ko fekk à chaque instant mu ngi génne kàddu bu rafet mu ngi génne nit ñoo xam ni ce sont des citoyens modèles comme les Bass Diop ak ñoom Nazirou Samb mu ngi leen di wone à chaque fois pour que nit ñi di jël exemple ci nit yi nii boo toogee di waxtaan ak Cheikh l'ami des VIP mu ngi lay wax ju baax yoo xamante ni si c'est pour que yow nga am une orientation positive donc encore une fois il incombe à tout un chacun qui est responsable dans son intérieur et dans sa famille muy préparer nit ñi ba pare ñuy saytu doom boo ko bëggee da nga koy yar est-ce que xam nga ni ñi créer les réseaux sociaux là ñi ci ëpp ci ñoom seen doom à l'ancienne méthode la ñuy jàngee école maanaam da ngay bind ñuy bind ci tableau bi ngay recopier ñu lay dicter ngay bind amuñu téléphone machine à calcul sax duñu ko utiliser effectivement te dañu am comité de bastonnage maanaam boo xamante ne xale bi def na lu jaarul yoon dañ lay yóbbu ci bureau ñu sanctionné la duma leen teg leen ci yoon parce que ñoom noonu la ñu jàngee ba seen xel màcc ba mën a créer lu mel nii léegi yow ñu ngi jox sa doom temps bu muy amee retard ba du mën a créer lu mel nii fi ñu jaar ñoom ñu ngi fay jaarale seen doom ba il va revenir encore prendre le dessus ci sa kaw doom bay gën di créer yow sa doom di doon un utilisateur il ne sera pas un créateur mais un consommateur lay doon léegi nag nit ñi dañuy xaw a tumurankeel yeewu ci loolu seen doom yi ils n'ont droit à la télé que le samedi de 17h à 20h et bu ñu paree lañ leen di permettre ñu utiliser seen ordinateur te synchroniser nañ ordinateur bi ba partie recherche lay dem du dugg ci yeneen zones yi boo demee ay yenn réew yi ay Chine ak yooyu noonu mais seen internet c'est limité du fu la neex ngay dugg mënoo ko def sax donc est-ce que ñun tamit du suñu perte valeur yi ñu amoon suñu maam yi li ñu fi bàyyi woon aada gi moo ñu yóbbu aussi lu jógee ci mbedd bi rek maanaam jóge extérieur muy lu bon rek bu ñëwee bu nee sarax Sénégal rek mode la fii nekk xam nga dañuy wax pays de la teranga ba teral lu bon non xamu ci valeur yi moom la wax teral lu bon moom je pense que loolu moom maa ngi la koy rappeler la dafa am loo xam ni dafay laal aspect culturel culturel bi mooy aada ji dafa am loo xam ni en quelque sorte bu ñëwee aada daf koy tontuwaale comme dañuy wax pays de la teranga moo tax musiba dina ñëw sax ñu teral ko moo waral ñu teral lii ci ñàkk di ko saytu encore une fois dafa am élan boo xam ni nit daf ko war a jël par exemple jeune Souleymane Ndiaye le directeur général de SAPCO dafa am dessus et élan de comportement politique boo xamante ne à chaque fois damay waxtaan ak moom mais dama naan ko
da nga am démarche boo xam ni c'est un peu différent ci nit ñi ci wàllu politique am nga engagement am nga détermination mais du ma gis benn comportement bi nga yor ko mu ni ma il ne faut jamais aller au-delà du mal il faut toujours rester dans le gentleman agreement doo romb maanaam def lu baax ak wax lu baax mun nga opposé wu ak nit ki te bañ a yegg ci lu bon pour te dire que donc il y a des politiques yoo xam ni ils vont au-delà de ça ci yëkkati ñaawteef di ko génne ak di ko wax ci doomu aadama regarde le phénomène actuellement bu Ousmane Sonko beaucoup de gens dañ koy tancé di génne ay ñaawteef te or le dossier est pendant devant la justice yoon atteegu ci mais kenn ku nekk ñii condamné nañ ko ñii ñu ngi koy wax lu ñaaw ñii dem nañ bu wutal ko woyu di ko wax lu ñaaw et c'est dangereux dans un pays donc encore une fois c'est à nous de revenir à la base am na génération boo xam ne moom aawut nañu c'est pas pareil baa du ñooñu irrécupérable lañ mën nañ leen récupérer sax waaye effort yi ci war la société bi dul def effort yi ci war moom la nguur gi dul def effort yi ci war moom la famille yu dul def pour récupérer leen yow boo jugee man ànd ak man mii ak soxna si ñu ni dañuy dajaloo ngir jubbanti leen les émissions qui sont à base cognitive mais duñu ko seetaan duñu ko sax xool parce que ils ont laissé le mal s'implanter en un point que le bien n'existe plus chez eux c'est vrai waaye nag nañu xam ni aucune valeur n'est perdue am na ñoo xamante ni si lu nu sori ci ñaawteef du doon seen njeexital parce que am na benn étincelle de bien boo xam ne dina tàkk ci seen biir te bu tàkkee dina éblouir seen yaram yépp génne ko ci seen ay jëf moo tax ñu naan ki tàmbali ñeewuñu ko waaye ki yeggal lañuy ñi je pense que étincelle boobu nga wax ñu ngi koy ñaan en tout cas toute la population sénégalaise ñu ngi leen koy ñaanal mu tàkk seen biir pour que vraiment lépp luy yàq nit lépp luy xawi sutura nit maanaam mu doon loo xamante ne day jeex fii nii biir Sénégal parce que vraiment effet de mode la et je pense que nit yi duñu mesurer impact bi nga xamante ne ki ngay yàq maanaam c'est à vie mën nañu ba muy dugg ci biir bàmmeelam c'est fini parce que est-ce que xam nga ñaata personne ñoom ñoo suicidé wu ci yu ni mel ci publication yi est-ce que xam nga ñaata plainte moo wàcc fi mu toll nii ci ay am na ñoo xamante ne fii Sénégal dootuñu fi teg seen tànk xaw ma kat laa ko doon expliquer benn nit boo xamante ne tey publier na benn kooku ci intimité am la nekkoon mais dara lu ñaaw amu fa mais comme tapasante nañ te ñoom ñaar rek mu jël vidéo am dugal ko mais kooku dafa ñibbi si fii Sénégal porté ko plainte ba moom fi mu toll xaw ma ñaataata ngi heure bu ñu ko nee daggal bi nga dem Sénégal mu ne yàlla tere parce que xam ne bu ñeen am na lu ko fii xaar ñun moom fayonte gi moom maanaam suñu guerre gi moom ci réseaux sociaux lañ ko def foofu la ñuy guerre da ngay gis sax lu gën a graaw da ngay gis nit koo xam ne day am problème ak copain wala soit copine wala soit jëkkëram wala nangam ak wujjam bu subaa da nga koy xam kii bu dugalee statut da nga xam ne carrément ki am na ku mu joteel carrément donc ñun suñu defante c'est réseaux sociaux loolu moom c'est grave comportement ak être une grande personne du ci tontonte du ci waxante lu ñaaw boo doonee nit bu am hauteur quelle valeur ci sa toogaay nit dina xalaat ci téeméeri xelam bala muy jëm si ci yow dëgg la muy ci lu baax muy ci safaan te bu jëm see ci yow ci lu baax da ko fay fekk muy gaañ parce que comportement ak hauteur bi nit bi di am dafay faire couler du bien bu dee safaan la indi bu ñëwee dina fekk absence boobu ci yow ba du am fu mu ko teg même bu ko tegee sax du am fu mu ko teg xam nga bu ma jëlee vase buy def ay fleur ma ne damay ñëw pour tegal la ko bi ma ñëwee fekk mu fu ma ko teg ci yow bu ma ko bàyyee dafay daanu dafay tasaara nit ñi dinañ gis jëf bu ñaaw ci man mi ñëw pour def ko dinañ gis jëf bu ñaaw ci man dinañ gis matadi ci man dinañ gis ñàkk xam-xam ci man et je resterai toujours ki nga xamante ni moom nga demoon ngir defe ji ko te amoo foo teg ñaawteef boobu noonu di nga ko gis toujours en bien et puis il va prendre de l'auteur dañ koy wax grande dame et être un grand monsieur du ci sol ka du ci mais comportement. Donc revenons à nos comportements nañu jéem a safoo jéem a laam nu mu tudd woddoo li nga xamante ne mooy comportement bu baax kan sama sëriñ day ñëw donc sama sëriñ moom day ñëw rek mu ngi noonu donc temps bi ñu jagleloon jeex na may aussi excusez-moi par rapport ak sama baat bi di ñaan aussi pël yi ak joolaay ñu bàyyi ma voilà kon nañ ma bàyyi ñu ngi si
jeexantalu émission bi donc sëñ Saliou ñu bàyyi la ton dernier mot par rapport ak li nga xam ne mooy yàq ba xawi suturante gi ci xarale yu bees yi. mon dernier mot mënuma toog ci jotaay bi ba jóg te bokk ci corporation journalistique. ñu am suñu benn mbokk bu yoon teg loxo. te duma def le plaidoyer. muy kii nga xam ni mooy Pape Alé Niang. ñuy ñaan encore une fois que ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. xam ni képp koo xam ne da ngay liggéey ci wàllu tas xibaar. wala ngay liggéey ci wàllu kaddu. ci sa liggéey ci la ndog mën a dabe. waaye nag bu la ci ndog dabe nañu xool li nga mës a jariñ sa askan. nañu xool fi nga mës a jaar. parce que Pape ci njalbeenam ba fii ñu toll il a toujours servi le Sénégal. bëri na yoo xam ni c'est des dossiers yu ñu doon wax ni. président il est l'être le plus renseigné dans une république. mais daf doon échapper njiitu réew mi. il a fallu que Pape dénoncé ko ba président jot ci ba wut ci saafara. kon tey loolu noonu liggéeyal na ko askanam. ci biir liggéeyam nag ndog fekk na ko ci. waaye ñoo ngi ñaan encore une fois que notre justice. qui est clément. qu'il apporte sa clémence ci Pape Alé Niang ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. parce qu'on ne peut pas aussi à quelques encablures des élections ñuy am ay emprisonnement bu ñu ko defee sax mën na jox beneen image suñu démocratie ndax suñu njiitu réew mooy njiitu Afrique déndu Afrique bi yëpp moo ko jiite. donc nous sommes vus et regardés aux yeux de tout le monde. Encore une fois on implore la libération de Pape Alé Niang. may remercier bu baax a baax waa Étincelle Couture ndax ñoom ñoo ma ñawal yére bi nga xamante ni si moom laa sol mu murite loolu te am ak taalu bi j'espère que votre service commercial ne va pas revenir. tu vas passer au service commercial di nga fay. beneen bi su ma paree rek yóbbu la ci madame Sow. voilà li ñu doon waxtaane muy jikko yu rafet. ak comportement bu baax. un nommé minicar borom C3S bale gi na dëkk bi set na xol yi set na jëmm yi set. loolu lay wax encore une fois ñu leen di remercier de passage di nuyu Sénégal bi yëpp. di ñaan lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi ñu xam ni ndimbalu sunu borom la. lu ci jàdd rek ñu xam ne matadik doomu aadama la. d'accord jërëjëf donc mu nekkoon Joseph Saliou Ndiaye di journaliste en même temps di analyste sociopolitique je pense que li mu fi wax am na njëriñ ci li nga xamante ne moom mooy yàq ak xawi sutura doomu aadama ci xarala yu bees yi ñu koy jaajëfal bu baax a baax. la oreille ma tàggul la suñu temps bi jeex na parce que yow da ngaa mën xaabaabal donc mu ngi leen di jox rendez-vous à 17h ba 18h30 si sunu Label TV ci seen émission sunu buzz ak yeneen émission yi suba bu soobee yàlla li nga xamante ne moom mooy waxtaan ak askan bi ak aussi le grand journaliste comme ni ma koy waxee Alioune Guèye ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun si seen émission sunu kaay yi ci sunu Label TV ma leen di wax ni njoko njal boo fett